كان دخل ما عندي جنين أم نقول أن أي مليار ما يدري الفصول بروجي بو خمني دفع رسامبلي أوتان داكتس دي سنغال ولا رسامبلي أوتان داكتس أور دي سنغال أك لي تورني أفريكيان أوروبيان أمريكيان أزياتيك par force buñu bëggé mu nekk tourné bu tax ñuy wax tourné il faut qu'on s'accoute beaucoup d'argent mais j'ai dit awma xaliss bi dencu mako mais dama am yaakaar nak né ku nekk rek da ngay xey dem di wuti ni ngay xey dem di wuti damay am ñott bu rafet na rek xeyna à partir de ce jour là nga xamné dañuy lancer ay appel aux donateurs wala ñu bëgg investir ci genre projet yu melni buñ jogé fi on va communiquer dans le net et tous les jours que ubbi nañu buntu bi ku bëgg bokk ñëwal nga participer financièrement ñu xol buñuy paré tam la nga cey mëna sëñ par rapport ak la nga tek ok mais ko bi wax deug yalla mënuma ko arban ok la troisième question ñaar li wax na ko nga esquiver ko c'est par rapport ak natou bi la yalla tegon ces six jours carcéral bi da nga le dafa ngi nit yo xamné ñoo la posé ñu ko mu bëggon xam ñan nga santé ñan nga joxal mais itam xam nga ma ñak ma fayda suma ko xamal ma wax ko ci ko suma xamal ni ki ak ki no koko amna xew reey parce que bes bu ne dama yoré samay sabat tawtu buntu keureum diko fa bacc eh da nga fatene man la papa joy ak ban dom di jarna allo assalamu alaykum fala duguma fofu sama yon ne ko ci ngaka blengue ngaka teju n'est pas nako yalla genné xam nga wa xam nga benen yalla nako yalla genné ci natou bi mu nek ba s'il te plaît so beugé ñu ki bu beugé tamit bo beugé ñu échanger da nga woté conférence de presse wa mais la amna question yo xamné duma dag ngir yalla ba ma lay dag ngir yalla amna question yo xamné duma wala ñu tambalé ba tay non no mané mané xamna fa yo ko bëggé waxtan bi né waro ba mané baye nga ka ko mo lay ñu ñok di lay di lu def ñek terrain mo ñu ma ci goor ñek terrain mané so bëggé ñu yëgëlé mag yow baye nga ka bëne sino bu wax ko en presse point de presse ko wone c'est comme tu veux mais baye nga ka bëne non mo japp ma nga ka bëne merci beaucoup acca dina légui mini wax mo di ko da nga tambalé ci conférence de presse nga on poser n'importe quelle question libre à toi de répondre certaines questions ou pas voilà libre à moi de poser des questions et de les terminer mais moi mal légui ni may wax moy gis gis nañ ci peut-être wax na légui ni amna ño xamni ñu ngi ci internet bi ñu xew ñu wax ñu xew ñu gi gis nañ gis tuumal bu ne wax na la ko ba sa doom walé ben am lu mu ci wax man mu ko won am ci xabi mu na nek lool bobu mom bokk na ci ci manam question yi nga xamné dama ci wax nga laaj ko nga bañ ko laaj ak ban benen moni ga bëgg na nga leral ni parce que ñu dañu ci généro waale bi waaw comme yow dem nga composer xam ni ci avion bi donc man tay man na la laaj yow ni ñi na fess na fessu en tant qu'observateur avec une forme fofu non est-ce que même tout le monde est-ce que man wax wala
Merci beaucoup. Merci beaucoup, Cham Bayro. Cham Bayro. Cham Demba Kogan. Cham Demba? Kogan. Cham Demba Kogan. Bokan, Bokan, Bokan. Cham Demba Bokan. Je suis très heureux de vous parler. Je suis très heureux de vous parler. Non, mais je suis très heureux de vous parler. Vous avez vu que vous avez fait un album de moi? Je suis très heureux de vous parler. Vous avez vu que vous avez fait un album de moi? Yomi! Yomi! Yakaro! Bon, d'accord, merci. Merci beaucoup. Bon. Question yi nga posé ni concernant Genève Bouali ak affaire Guintes bon djiki bi la bok parce que il faut que j'en parle d'accord kon yow dama lay wax ci guin même rek suma ci waxat hein di nga xamné que wax na ci parce que yoyu ay affaire Guintes affaire Wali Genève ak affaire Sidi Diop la bëgg mujjé parce que yoyu benen orientation lay dé yo préfère d'abord ñu concentrer wu ci projet bi bu baaxa baax légui est-ce que amna question bu dess concernant ce projet hein